gerte gi muy mboq mi muy dugub ji mën nañ ko transformer mën nañ ci def céréale mën nañ ci def gofio mën nañ ci def cere ñebbe cere ñambi couscous africain loolu yëpp dañ koy liggéey sànqalu mboq sànqalu dugub ceebu mboq bi dañ koy liggéey ba boo ko toggee da nga yaakaar ne ceeb bi Europe lañ ko liggéey lii du Sénégal te loolu yëpp mu ngi jógee ko ci ndimbalu waa ji sant Kebe nga xam ne jàmbar dëgg la. mboɗon ɗon jooɗino cuuɗi amen ɗo min jottuno yargo ataya rek he ñoygo kono darɗan hannde gotte fof e amen haɗa e liggey ma nde min mbayrirem te ɗum fof yeeso ɗum abbi te jentinoɗe mo gantumama woni Biran Kebbe jokkuɗen liggey mako mo enen fof en jahata yeeso onon fof mboɗo mon diga hannde koye liggey min goni soro yarokal komin liggotono ko goori min battandi koye min mbaɗa gofiyo min mbaɗa couscous africain ko ngantuma ko hannde sa sodan noon ɗum nogasongo rek a wawa hen ñaam hannde a liggoto ɗum ñamda ɗum hoorema. maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp man la Awa Sakho de présidente jigéen ñi ci sa Kaymoor di nuyu monsieur Biran Kebe suñu président di kontaan ci groupe bi ñu boole muy action sénégalaise de renouveau jàngal ñu lii di formation ni ñu formé li ñuy bay muy mboq dugub gerte di la ci jaajëfal bu baax formation nag nekkul dañ koy jàngal nit rek nga dem toog di nelaw ci ñi mujj a jàng ñoo tax sax may wax ndax ñun Biran bu ñu jàngalee formation bi daf ci ñun xaalis bu bari bi mu demee ñun tam dañoo xalaat suñu xalaat na leen ñu cotiser commencé ñun tam liggéey waaye nekkul dañ lay jàngal rek nga dem jël sa diplôme lem ko teg ko foofu du noonu da ngeen di jéem ku jéem di nga man comme lu Cheikh wax sànq ne dañ daan jël suñu dugub bi di ko jëndee jën wax na dëgg keroog Biran jox nañu fi commande boo xam ne bu fekkatoon ñun ñu am dugub wala dañ ko jëndee woon jël commande boobu duñ ko liggéey. kii moo indi dugubam man moo indi sama ñaari saako dugub biñ ko liggéey ba pare biñ ko calculé ëpp na kilo dugub bu nekk téeméer te buñ ko doon jox ki oto jën bi benn kilo 200 la ñu koy jàppalee ñeenti kilo dugub lañ koy jox mu jox ñu benn kilo jën te xam nga loolu pertement la te loolu yëpp ñu ñàkk a xam la woon rek waaye gerte gi muy mboq mi muy dugub ji mën nañ ko transformer mën nañ ci def céréale mën nañ ci def gofio mën nañ ci def cere ñebbe cere ñambi couscous africain loolu yëpp dañ koy liggéey sànqalu mboq sànqalu dugub ceebu mboq bi dañ koy liggéey ba boo ko toggee da nga yaakaar ne ceeb bi Europe lañ ko liggéey lii du Sénégal te loolu yëpp mu ngi jógee ko ci ndimbalu waa ji sant Kebe nga xam ne jàmbar dëgg la nañ leen ko ñaanal te jàppale ko bu baax te xam ne commune Kaymoor ak département bi ak région Kaolack yëpp ak Sénégal sax laay wax buñ amee ñu mel ni Biran léegi te réew mi jëm kanam. sama moromu jigéen ñi ci bëgg a bokk tam nañ jox loxo Biran te déglu ko rek. mooy li ma waxoon rek ku ñu jàngal liggéey bul dem tëdd yow yaay def démarche jéego benn jéego pour àgg fi nga jëm waaye duñ la jàngal rek nga toog am na loo xam ne nit ko du la xëcc na la kaay fii nga jëm yow yaa xam fi nga bëgg a jëm nga yegg fa comme ça moo tax loolu moo tax may wax. assalamu aleykum onon kalnan onon fof rewɓe Sénégal ɓe wona rewɓe département commune Kadiomor sa ko rewɓe Sénégal kaldete ndaare min ɗo hannde minen ɓurno ɗo waas te yeeso seeɗa debbo fof ñahan min alama warndiri ɗum sona monsieur Biran Kebbe mboɗon ɗo jooɗino cuuɗi amen ɗo min jottuno yargo ataya rek he ñoygo kono darɗan hannde gotte fof e amen haɗa e liggey ma nde min mbayrirem te ɗum fof yeeso ɗum abbi te jentinoɗe mo gantumama woni Biran Kebbe jokkuɗen liggey mako mo enen fof en jahata yeeso onon fof mboɗo mon diga hannde koye liggey min goni soro yarokal komin liggotono ko goori min battandi koye min mbaɗa gofiyo min mbaɗa couscous africain ko ngantuma ko hannde sa sodan noon ɗum nogasongo rek a wawa hen ñaam hannde a liggoto ɗum ñamda ɗum hoorema hoɗo mbokku mo garantuma mo hannde ala ko gandunoɗen e mako sona unnago ñamen hannde en mbaɗare mako maaro ñamen hoɗo hannde ko wiyete ko lecciri ñebbe classe am mo fof ñande idi ɗum nan ɓe meeɗa ɗum gem lecciri kappe hoɗum ɗo min defat ɗum min ñaama woodi hen ɓe gandantuma sa ɓe mbaɗa soyi bisap ɓe mbaɗa fof ɓe mbaɗa siro ko ganantuma hannde siɗa ɗum han ɗo ɗaɓɓanno a yiyat haato walla hannde bisap mo sa yeeyanno mom hannde pot mo ko jeytama ko 500 hannde pot mo a yeeyanmo 1.5 ko warndiri ɗum ala moye ɗum suuna moɗo minen noon mbiɗon mon jetta mbiɗon mo oninatte onon fof komin Kaymoor mbiɗon mon doro duwaw nanguene moɗo siɗen jiiya yeeso te sa jeeyen yeeso en jokkare ma ko te kala jokkude ma yaar yeeso wassalam.